dikkati nanu bu ñu paaka laal bu nu soccu laal lan set aram nañu yàlla way tabati nan miir Ousmane Sonko tëb na miir de lay la cey yàlla suñu borom yàlla du nit xam sa bopp gën ku la woo wax la ko Njaga Mbay nee na da ngay weer ba mu noppi mu taw ca kawam dama ni àdduna yàllaa ko moom yéey Baye Ali seen añul tey Baye Ali Baye Ziz na nga def ak coono léegi nag digoon naa la ay turandooy kanaara barki démb def naa vidéo ni boo ma joxee verdict bi moom boo bëggee dégg-dégg dinaa la tuddee sama kanaara yi aw ma doom ñu ma la tuddee kat ay kanaara laa am Baye Ziz dama ni am nga fi turandoo de ak képp kuy Ziz nag Sénégal am na turandoo fii saa kër na ngeen def ak coono am ngeen jàmm dama ni mbaa kenn yebu leen mbaa réew maa ngi layam di darax-laxi dama ni sans fonde bi xawoon naa ne Baye Ziz du ma ko xañ Ousmane Sonko tëb na miir de na ngeen fexe nag boobu ma na fi am nag dañoo sonn ci dem beeg dikk bi dañoo noqo sonn ci dem beeg dikk bi dama ne Ousmane Sonko intégration wa zaahiran wala wa baatinan Baye Ziz lii lañ doon xaar ci yow Baye Ziz lii lañ doon xaar ci yow bu fi kenn génnaat nag du ñu wax lenn bu ñu kenn catu dama ni bu ñu kenn catu intégration ci wa zaahiran wala wa baatinan ñun dañoo sonn de dañoo sonn Baye Ali dégg naa tey añoo waaye garaaw wutal mbiskit xóoyal naan àdduna yàllaa ko moom dama ne fa yàllay pexe yàqkat yëggu fa yàllay fexe boromi bañ xanju fa déggoo ma de dama ne Ousmane du seen morom te du seen moromu Baye waa am nañu seen xol yi neexul nag dama ne mbaa xol yaa ngi féex na ngeen def ak coono mbaa xol yaa ngi féex mbaa réew maa ngi tarax lax di rayam di làkkam yéey té añaguma ba léegi tibbaguma tibbub ceeb dama doon xaar waaye fi mu ne nii moom man dama fas ba Moussa Ndiaye kontaan waaw am nañu seen xol neexul nag dama ni am nañu seen xol neexul de nu mu demee noonu ñoo yàgg wax ni Ousmane Sonko ak ay itam que Sénégal waxal rek Sénégal justice bi nga ni amul indépendance kon ñi ko waxoon yëpp kon Ousmane Sonko yow mi doon naan justice sénégalais ci Afrique yëpp justice sénégalais moo fi gën a nekk ci dëgg moo Sénégal moo ëpp justice ci Afrique yaa ko waxoon de nga noq ñu jaqaj laa la wax Baye Alaaji mu ñu fontoo sa bopp bi mel ni terrain ñil xaw ma ku la wat bu ñu fontoo Baye Alaaji dama ni intégration ci wa zaahiran wala wa baatinan wax ji lañu mënul nag te àdduna yàllaa ko moom Ousmane Sonko day layam-layami de rakkam-rakkami voilà day layam-layami rakkam-rakkami yéey Baye Ousmane tëb na miir nag Ousmane Sonko de man condition bi fu mu ko jëlee ba mu dalee tëb miir 2019 ba léegi mi ngi tëb miir lii maanaam du ndimbal du dara maanaam lii mooy yoon leneen lu fi nit teg lu dul lii teg yaa ngi ci erreur Ousmane Sonko dañ ko war a intégrer mais defu fi waxu fi luñ ko bay waay Sénégal nag wata wat nag na ngeen def ak coono am ngeen jàmm lii du victoire lii du ndam lii force la force Baye Ousmane dafa war a layam-layami rakkam-rakkami ni ay moromam taraxlax yi waaw ndax yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal fii képp ku ci politique képp ku fi politique laa wax de Baye Ousmane Sonko mooy sa baay voilà loolooy wax ji maanaam ñoom ñëpp xam na ne Baye Ousmane bis bu bokkee ci élection yi boo bëggee dégg-dégg midi 45 man moom 6 heures du matin laa yeewu tàll fonde bi ndax xam naa ne mbana gi yàgg pale la jëm ñoom ñëpp xam na loolu kon Baye Ousmane amul lenn loo xam ne moo ko war a mën a téye bu ñu kenn laala ci recours nag wuy ma bu ñu kenn laala ci recours jàpp leen ci rek ba dëgg yàlla noppal leen Baye recours sonn na barke yowmal xuloo jël basat Baye recours sonn na Baye recours fatigué na te amul gémmiñ gu mu waxee noppal leen juge yi ñoom it ñu noppalu mën a nekk ci jàmm quoi wax dëgg yàlla Sénégal fii fi mu ne nii juge yi taratuñoo lekk taratuñoo naan
avocat yi talatuñoo lekk talatuñoo naan jàppal Sonko jàppal Baye Alé attaqué na Sonko tëf na miir ba kañ du ngeen ñu jàppale nag wax dëgg yàlla nag juge firi ngeen firi ñu firi waaye am na loo xam ne daa métti nag waaye asgor kenn du ko topp ba ca miiru wis ba 2019 ba tey nga topp kenn nit saa yoo léewtoog moom mu mbot la les pieds en l'air la tête en bas sonn nañu wax dëgg yàlla nag sonn nañu dimbali leen nag justice bi ñu noppalu ngeen intégré Baye Ousmane jox koy fiisam mu tarax laxi rakkam yi layam yi ndax saf na gone ñi saf na mag ñi kat Baye Ousmane saf na gone ñi saf na mag ñi yoonu jàmm nag soriwul wax dëgg yàlla yoonu jàmm soriwul Baye Ousmane nañ ko intégré ñu layam bi rakkam yi wax dëgg yàlla tey wax ji du bari du sori du gudd parce que nous sommes très fatigués nag c'est désolant wax dëgg yàlla naa def ak coono Baye Alé am nga jàmm lii la yàlla dogal nangul rek nangu bi yàlla dogal de wax dëgg yàlla day weefal ay duma naa def ak coono ana Baye Qatar nag nu mu yëgee fi sa waaja Baye Macron nu mu yëgee fi wuy ma Baye Macron nu mu yëgee fi nu mu ko dundee wax dëgg mbaa du encaissé dégg naa fan yi daa mel ndimbal ko doon wutee élection waaye daa mel ni fan yi de mbaa du encaissé du mu la joxam am joxu la naa def ak coono mën a fer dama ne damay laaj rek am joxu la Baye Macron jot la dugal dara Baye bu nga seet noo ko def da koy nangu de ndax moom yaakaaroon na ne Baye Ousmane du bopp politiciens yi layam di rakkam di ngandal bopp Baye Ousmane bay dafa tooñ boppam ndax waru woon dugg ci yii lan mooy waru woon dugg ci yii politique daa am sens interdit man politique moo ñun fii gis nañ fi bu ne dañoo sonn ci vaar rek mais waxu fi lu fi waa daayira Kaolack waxul woon dama ni dañoo sonn ci vaar yi mais Baye Ousmane waxu fi lu fi ñële waxul woon defu fi lu fi Baye Laay deful woon na ngeen def ak coono am ngeen jàmm ñun gis nañ fi bu ne waaw recours nag moom dimbali leen ñu ci wax dëgg yàlla. Ousmane Sonko dina jot dañuy wax ne ñoom après mën nañu liggéey. waaye même bu ñu demee cour suprême mani dañ def plénière le recours n'est pas suspensif te cour suprême sax rendre na décision bi wan le recours en la matière n'est pas suspensif kon li ci def mooy nga respecter décision de justice ñoom moo tax ñu forcer Ousmane Sonko yóbbu ko kaso dañu respecter justice bi nga xam ne moo ni Ousmane Sonko war naa nekk ci biir justice te la conséquence moom Ousmane Sonko war naa nekk candidat parce que il est électeur et éligible te tous ses droits seront rétablis dama ne nag qu'il se le tienne pour dire et je demande à l'État, solennellement à l'État du Sénégal de rester élégant par rapport à propos de cette décision de justice, de rester élégant envers le peuple sénégalais. Yàlla du nit man ngeen a dall ji nag wéy ma dem leen ngeen dall ji jënd leen mat laa dodoo nag wéy ma mat laa dodoo tëdd ci tàllal seen yàq sonn ngeen torop ci leen xajoon jàmm ci leen teewoon a noyyi teewoon a lekk teewoon leen a lekk Baye Ziz nee nañu intégré ko de il a confirmé la décision de juge de Ziguinchor Baye Alé nooy dundal lii tey Baye Alé nag dama cooro dama ne nooy dundal lii tey man sama kuddu jàmm la ràcc de sama ngañ ci intégration Baye Sonko sama ngañ ci intégration Baye Sonko wuy ma dañoo sonn ci recours yi nag dañoo sonn ci recours yi ngir yàlla noppal leen juge yi ak Baye avocat ak Baye procureur sonn nan torop wax dëgg yàlla sonn nan waaye na ngeen def ak coono am ngeen jàmm mbaaxol yaa ngi feex mbay lay la Baye Alé da tey du reer rek na ngeen def ak coono moo Baye wutal ko biscuit yaay booy wutal ko biscuit poncé mën naa ne xol bu naqari boo ko amee da ngay laal poncé na ngeen def ak coono am ngeen jàmm